Bonsoir chers amis internautes yéen ñi safoo di seetaan Alouham TV la chaîne du Nord tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Taf Taf. mu nekk suñu premier numéro ba nga xamante ni blague nocturne la duñ def lu dul ñu ànd seeg ak Baye Mor xanaa Mass danga may def lu dul danga may topp rek ma daal di xool ci biir. quelques personnes rek ma laaj leen lan lañ dundee tey ambiance su Baye Mor tuuti waaw waaw ah sëñ bi ñu ngi lay ziar ñu ngi leen di ziar waaw doole ziar tey nan nga gisee tey événement bi nga xamante ne fan si club Baye Mor ak staff bi ñoom ñoo ko organisé ah affaire bi moom muy cool muy nice Baye Mor moom suñu nit la suñu xarit la suñu àndandoo la quoi xam affaire moom cool na trop di ñaan yàlla muy am chaque événement. waa Mass dégg nga loolu daw na yaram xanaa duñ def rek avancé daal di xool marraine yi. maaleykum salaam. soxna si maa ngi lay ziar. tey nan nga gisee événement bi nga xamante ni Baye Mor fan si ñu ko organisé. tey sama mag moo xewle sama lépp bàyyi Serigne Sall lu mu def day neex dañ koy ñaanal yàlla mu eggale ak yéeneem rek. Mass ñu doxaat rek ñu doxaat ñu doxaat. Damel amari bone sabel Isati fadi pena sukabe bone je Wogol Niko sikata Amari bone sama tasimani ki mooy Ndeye Diouf Cheikh Mbaye Ndiaye Tilala Baye Mor moom sama doom la sama xarit la bisam moom ma def lu dul teew sama doom la ci baax yaru ko ci yàlla waaw merci Ndeye Diouf di lay jaajëfal Mass jëlal ma ambiance tuuti Mass sol fa ande mooy jëlaale mooy fekk maa ngi lay fay. tey nan nga gisee initiative bi nga xamante ne tey la fan su Baye Mor organisé. neex rek neex na trop wax dëgg neex yàlla Baye Mor moom ñun ñëpp sunu Baye Mor la loolu rek laa am ci lu ma ciy wax mooy loolu. waaw tey soxna dafa mel da nga bég de ndax yaa ngi ree tey nan nga gisee lii tey événement bi nga xamante ne mooy première édition. neex na de macha allah réussir na de. merci Mass di la fàttali ba tey ñu ngi si suñu blague nocturne. yaay sa yaay foog la jëlee
yaay sama doomu yaay l'international ale doomu yaayu Mam Moussa ogay mo ngi nii sama rakk jaay walaw na ñoo ngi nii sama rakk yaay ma jeey bay biram penda waagaan dugu dugu waagaan waaw way ko wadiku ma jeey sama doomu yaay woo naa la may na ma somis ma jeey sama doomu yaay ma jeey woo naa la ma jeey Mam Moussa sama doomu yaay sall ngaari lam tooro ñu fas yéene ñoo tey waxtaane sa affaire Baye Modou Diarra maa ngi lay nuyu. da ngay ñaa. tey nan nga gisee tey événement bi nga xamante ni Baye Modou moom la organisé fii autant pour moi fans club am ak staffam tey nan nga gisee. Baye Modou moom il faut ñu mbuy ci ko franchement parce que moom dafa nekk jeune artiste Saint-Louis boo xamante macha allah yal na ko yàlla dimbali rek mu jëm ci kanam. amiin amiin ñu ngi lay jaajëfal Mass topp ma. sëñ bi ñu ngi lay ziar. doole ziar. sëñ bi tey lan moo waraloon fii sa teewaay. waaw soppee ñoom booy rek. waaw bëgg booy bi rek macha allah mu nekk xale ba am jom fonk ñu wax dëgg yàlla fonk ay magam fonk ay waajuram moom booy bi yàlla na yàlla lafal cat daal loolu la koy ñaanal avec booy bi moom sa kaw sa kanam waaw bàyyi moon rek fii goli yi ñoo fi nekk bul ragal bul jaaxle ñoo sa ginnaaw. firi rek bàcc ndax tey xol yi sedd na boo gisee li macha allah nga xam ni tey nekk lu guddul l'enfant chéri de Saint-Louis muy Baye Modou goli parce que ñun Saint-Louis rek la ñu am mooy suñu fierté kon du def lu dul bu kenn di def ci ñoom dañuy ànd ak ñoom Mass. waaye Baye Fall yaa ngi nii Baye Mor xewle ni ñëw barke Serigne Fallou ndax lii lépp Baye Mor a ko waral waaye yéen yàlla ngeen fi yàgg yàlla yàlla def jàmm Baye Mor yàlla ko yàlla bàyyi ay Baye Fall kontaan na si yéen lii rek nga naan si bisi waa Mass lii neex na Mass si bi ngi wàcc maa ngi lay nuyu xarit. waaw ñoo ngi lay dolli ziar bu baax sax. xarit tey nan nga dundee bés bi nga xam ne tey staffu Baye Mor yi ñoo ko organisé. non tellement moom neex na trop macha allah waa Pikine soo déggee ñu naan Pikine quoi foofu sata fa am su kenn xewlee ñëppay ñëw macha allah quoi Baye Mor mi ngi fi toj daal soo bëggee dégg daal. tey na nga gisee initiative bi nga xamante ni moom la staffu Baye Mor organisé ak waa Fons. waa daf ñuy neex rek ñu ñëw assister si bisam bi parce que même bu dul dara sunu frère la war nañ koo mën a ñëw jàppale ko parce que fii Saint-Louis moom mooy sunu Wally Seck kon bu xewlee war nañ ñëw jàppale ko dooleel ko ba mu egg fi njortam egg. merci beaucoup soxna si ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi lay jaajëfal ma dugg si diggante ñi jëlal ma lii jëlal ma lii jëlal ma lii soxna si ngi lay nuyu. ñoo lay fay.
Mass tey ban mbégte nga am si li nga xamante ni moom la stafu Baye Mor ak fan si organisé. ah xanaa kontaan rek ndax dañ ko defal ku ko mérito muy Baye Mor la goli goli macha allah mu ne moom du yàgg loolu mën naa ni depuis bi muy raam te moom ba léegi dara ñaawul ndax bu ko neexoon mu am fu mu toll fàtte démb mais fàttewul ñi mu doon ànd ak démb ak bëri démb ñooñu lay àndal ba tey donc ñu koy ñaanal carrière bu gudd rek incha allah yàlla ko gis leen di ko jaaxal yàlla war. ñu ngi lay jaajëfal bu baax Mass jugal topp ma. kii dama nekk sama rak te si ma rëkk te rëkk muy Amsatou Diaw ku baax si man barke Serigne Touba Amsatou maa ngi lay nuyu. bu wéne koy maa ngi lay fay. tey Amsatou ban mbégte nga am ci bisu Baye Mor bii. waa di am contentement ci bokk ak Baye sama anniversaire muy nit ku ma yëg ku ma bëgg di ko ñaanal ci kaw ca kanam gàcce ngàllam. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal. Botoon maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mbégte nga yëg si li nga xamante ne moom la fan su Baye Mor organisé ak waa stafam. waa kontaan rek xanaa Baye Mor moom dafa nekk suñu Baye Mor ñu nag moom depuis ba mu nekkee suñu jigaale ba léegi ñuy ànd ak moom macha allah billaay wallaay kontaan nañ trop parce que lii moom saa su ne dañuy gën a dugal suñu xol yi ñuy gën di kontaan. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal Boubacar maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax. Boubacar tey ban mbégte nga am si teew bi nga xamante ne moom la waa stafu Baye Mor. waaw mais sama xol dafa sedd rek parce que ñun à chaque fois bu doon sama sogo la gars yi dama lay gis ñuy jouer chaque jour bilaay loolu mooy sama mbégte di mbégte ñëpp aussi. amin amin Mass telel ma. Aïda bokk mi ay ndimbi boy mu jëkk dëggal ci dox barke ci dox mu jëkk dëggal ci boy di boss mani boss la masaro day boog la kay gëna te lene mu ngi ñaan amul mu amay mani tapu liggéey mooy li wóor waaw Mass li la indiloon seen premier numéro bi nga xamante ne mooy Black Nocturne ñu ànd seeg woon ak Baye Mor Goli Goli mi nga xamante ne moom la fan si organisé woon mu nekk soirée boo xamante ne soirée boo ala bew me la xanaa di leen jox di daje rek leen yoon waaw mais kontaan parce que c'est pas évident gars yi nga woote nit ñi bàyyi seen ay yite xama jël sañse yu gën a rafet sañse ba jekk xama rek jënd ticket yi ñëw baal si jël seen temps xama ci benn boy bu ndaw boo xam ni peut-être mënoon naa ni tey jii nii mënoon na bañ a mën a demee nii mais ndimbalu suñu borom ak liggéeyu waajur moo ñu defal lii donc damay sant yàlla di sant sumay waajur aussi di naan jërëjëf Serigne Touba di sant gars yi. mais di remercier avant tout sama fans club bi nga xam ñoo am initiative bi quoi parce que man dama daan fêter sama anniversaire mais autrement quoi mais cette fois-ci ñoom ñoo am initiative bi defal ma ko surprise. nekk ci seen ay démarches def lépp ba mu yem ñu doog ni may Baye Mor date bii kat am nañ ko taf te yow yaa ko war a jouer mu doon sa birthday ma leen di gërëm ak tamit ñi jàpp ci événement bi ba mu agsi fii di leen gërëm yéen aussi waa Alxam TV yéen ñi nga xam ne depuis ce matin yéen a ngi ànd ak man di pour couvrir événement bi franchement merci à vous quoi. waaw projet yi nag xam naa ni fi mu toll nii moom du lourd se prépare quoi waaw du lourd se prépare na ko Saint-Louis yëpp xaar te xam ni peut-être su ma ko defee. ñoom laa ko defal xam rek parce que je suis fils de Saint-Louis te lépp lu ma am tamit fii laa koy indi te lu fu ma jëm tamit Saint-Louis moo fa war a yóbbu maa ngi waajal yeneen sorties yu gën a yaatu yi ak yeneen projet yoo xam ne dina gën a fësal Baye Mor mu jëm ci kanam quoi maa ngi bëggam ñëpp.